La série des coups d'État militaires se poursuit sur le continent africain. Certains pays africains se décèdent dans la France et laissés valer par voie de coups d'État militaires. Jugés patriotiquement nécessaires et responsables par les populations africaines, la France devient alors de plus en plus un invité indésirable poussé vers la sortie. 18 août 2020, Mali militaire yi def nañ coup d'État jël nguur gi dàq français yi. Après année bi ci topp 5 septembre 2021, Guinée militaire yi def nañ coup d'État jël nguur gi. Après année bi ci toppaat 30 septembre 2022, Burkina Faso militaire yi def nañ coup d'État jël nguur gi. Après année bi ci toppaat 26 juillet 2023, weer bi ñu génn Niger militaire yi def nañ coup d'État jël nguur gi. Gabon ay élection moo fa amoon ci 26 août bi. Ali Bongo moo nekkoon président Gabon 2009 la jëloon nguur gi, def na fa 2 mandats, mais 3e mandat la doon wut ci élection yi. Ci élection yi nguur gi dafa coupé woon accès internet, déclaré couvre-feu, daal di tëj frontières yi. Albert Ondo Ossa gagné élection yi ci résultat provisoire yi. moo rawee lu bëri Ali Bongo, mais bi résultat définitif yi génne après dañoo changé résultat yi daal di jox victoire Ali Bongo, président bi wut 3e mandat mu rawee Albert Ondo Ossa lu bëri. ci saa si la militaire yi génn daal ne élection yi dañ ko sàcc jaarul yoon, daal di tas nguur gi yëpp, tas pànqaas yi nguur gi yëpp, jël président bi tëj ko yóbbu ko résidence surveillée. Monsieur Ali Bongo Ondimba est gardé en résidence surveillée. maa ngi envoyé message bi sama xarit yëpp yi ma am ci àdduna bi yëpp. maa ngi leen di wax ñu def bruit pour nit yi nekk fii nga xam ne ñoo jàpp ak sama famille. sama doom bu góor jàpp nañ ko am fuñ ko tëj, sama jabar ñu jàpp ko tëj ko feneen, man résidence surveillée lañ ma placé.